salaamaaleykum wa rahmatullah. dara ni ko nit ñi xam mooy ñetti lay doon yu ñëw nor booy jàng téere bi bu ñëw comme bii nii comme ak beneen boo xam ne ñëw du am du am maasu am dara nit ñi xamee parfois ba jax nag dunia wala ko was intimi loolu ngay boole ko xam sangoo ko juróom-ñeent dafa incha allah ubbi ci kàttanu yàlla fekk na nga def bii ba pare nga xam liggéey su ko bi koy taggi nga doon wala bu la neexee bii ba pare wala bii ñëw ci bii di léeg saafara fe liggéey waaye lii ku ko def sabari sabari laa ngay bind waaye ni nga bindee ni nga dafa min ma din da nga koy soo koy ni nga min masa din xam nga bi moom min masa ni nga koy bindee yaa ngi indi mim siin daal xam ñeenti yoon waaw dernier bi commencé jëm kaw waaye def ko juróom-ñeenti yoon daf ko xam mbott def ko ci sanga ko juróom fan ci amul waxtaan amal def amul waxtaan xool da nga xool xaala Moussa maa ji bi si sayubtiluhu inna allah ala islam dina bii koy bind waaw boole ko xasu xay ak reenu fuuf xas bi doo wut suuf si de xas ni ngay wut ak reenu fuuf na ngeen boole daf ko xam sa temps nu la soobee rek incha allah lépp loo ragaloon nag see wala lu mel noonu bindal li jox ko xaala Moussa maa ji bi si sayubtiluhu inna allah ala islam 33 fa ngoy bi def ci xasu ay ak reenu fuuf ak reenu bu koy sangoo te incha allah dina nga wax ni sama yaram def na ci kat ñu ñëwaat diggante aay bu ne war a ngay bind boo ko bindee ba pare ko xam reenu ngeer ak reenu dak di ko naan ci sang incha allah lépp luy tawat ci yaram def ci yaram dina dina ci kat boo boo defee te loolu xamal ni loolu dalul incha allah benn mooy alam nasra lii képp ko dëkk bi dafa métti dafa dëgg yaa ngi jàmm yaa ngi ko lii ngir yàlla waaye ci kaw ngay def lii la fekk sa bëri wax na ñuy sangu duñu am dara tey bu sa yaram taxee laal loo xam daf lay bi nu muy ut li ne ko am set donc lii nii ay siwoon tey su ma ci mën a def ndox xaw ma sotti ko raxas moom set sama xel dal ci loolu mu da ko danga see def kon lii lay def ngay raxas sa yaram si yii bii wala bii nga jël rak ba pare li ma wér woon mooy moom bu ko def yëg lu woyof loolu sa yaram te ku la jëm dara am da ngay bind yaasin benn aaya bu ne war a def bokk boole ko reenu ngeer ak reenu dak daf ko xam di ci naan ci sangu di ci naan incha day saafara tawat day bu soobee yàlla bindal lii alam ñetti façon ngoy bi nag bind alam nasara normal bi comme téere bi ni nga koy jàngee noonu ngay ubbee alam nasara no nga ko dañ koy maas sadda ko bi dañ ko tomb bàyyi noonu mais du maas am ca topp du am tomb yax bi rek la incha allah su ko defee muy yooyu ndax ñett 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 lay doon nga jël par Haaruna dunia wax sa soor ak timit bi def xam bu ko sangu juróom-ñett yàlla dina la defal lool incha allah ni ko yëg lool ba ci des mooy képp ñi daa nekk ci lu fu mu ragal wala jamono nu lam dalul daal nit ñi mën jéem a def yenn tabat ya daal ci si a bii ñu koy bindee min masa din fii abdul comme ni ñu koy bindee araf lay doon mu xataa mu xat huruf lay doon mubtada un min masadin nii laa ko soo ko defee nga am juróom-ñeenti tabat ya daal yu ñu def ba pare dagg araf yi boole ko ngeen defal ci kàttanu yàlla la liggéey bu soob yàlla du ko lu maa jiitu bihi si xasu yubdiluhu inna allah ala islam sidina 3 fois boole ko xasum xay reenu fuuf ak reenu guerre xasum xay noonu muy jële fuuf taxaw ngeer bi am lu muy taxaw ñett wax ci raxas bii daa baax taxut wala leneen ngay am bu ko def ko xamul li ci incha allahu taala yàlla dina la def di nga am jàmm wasalaam alhamdulilah